mettre la ilaha illallah. Yo, lu tey nga def nii. Père dem ko da mo ngay mo da ñàkk jom yow dugg ci bi ku war duggee ñu naan ko. lan nga def nii. yow da ngay ñàkk jom yéen a ngi dañuy ndox. yow da ngaa war a non damaa war a. ah damaa war a bi du woor de. damaa war a doom bi du woor de. man kilifa la fi dëkk bi ngay nani ndox. bëccëg bi booy. damay jàpp. de jàpp ba nani ndox. yow yaay nan ba toll ni nga jafe. booy dugg ci bi bii mooy jàpp. kala ga yoo xam. wax na dëgg. ah ok. What is it, Père? Ah? ah mais xam nga yow. non man dama ko woo téléphone. Ah. moom la dama wuyu téléphone. Waaw. moo tax. Ah. ma nga sama jëm. Lo da nga yow waroo Père. man ma waxoon kay. non yow waroo. man nga ma bañ wóorum. yow yaa naan ndox mi fii léegi nga ne dama war. xoolal lii yëpp nga naan fii mbedd ndox mi fii la tolloon fii. ko tam day ma yàpp. non yow ñu la Père yaa naan ndox mi. yéen da ngeen ma yàpp. non man yow ma ñu doon aleykum salaam. Père. Ba lu ko yow man wóorum. yow waroo. man wóorum. waroo yaa naan ndox mi. gis nga naan sama doom day ma yàpp xool ji ne man du ma woor man paa bi toll ko man. man li may julli gëm yàlla dana man du ma woor. yow waroo. Père wóoroo la Père xoolal wóoroo ay. ndox bi lépp nga naan. ci laa taxaw di la filmé xool leen. yow mi. Père yaa naan ndox bi. kii yow la. Eh, Voilà, Père yow.